أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور أحمده وأشكره فهو الغفور الشكور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نوفرها ليوم النصور أرجو برها وزخرها والفوز بها بدار القرار والسرور وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف الأمر والمأمور اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam te di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel si weer bu tedd bi saxru ramadan mubarak ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ko tàmbale si bismillahi rahmaani rahim mottali ko si alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ si jaamu borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu ko te fulal ñu ko lépp loo xam ne tamit ay rëcc rëcc la suñu diggante ak moom mu jéggal ñu ko te jéggal ñu suñu mbooleem bàkkaar ñu ngi ñaan borom bi ñu amee si ngën gi ragal yàlla ni suñu borom waxee si alquranul karim ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun kon ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen li nga xam ne moo di naafila guddi weeru koor gi tey nag di guddi gi njëkk si weer bi képp koo xam ne julli na si fukki rakaa bu si nekk fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad lu ci nekk ñaari yoon yàlla dina ko araamal ci safara te bu ñaane aajoom yàlla dina ko faj yàlla nañu suñu borom nangul te nangul leen wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu